إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى بن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين. salaamaaleykum mbokk yi daayira bi kon ajjuma bii di ñëw la mooy ajjuma bi nga xam si moo njëkk ci weer tubaab bi kon ajjuma bii la incha allah Baye Sall mi ngi soññee na ko ñëpp ku yor numéro kenn na ko yëgal dina xaar fii ci kër seen Cheikh Diène fii la daayira bi ajjuma bu njëkk ci weer tubaab bu ne ñu leen di ziar bu baax a baax di leen ñaan ci barke sëñ bi yal na yàlla def faj seen aajo àddina ak àllaaxira di leen ziar bu baax a baax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi leen nuyu bu baax a baax. في الدنيا والآخرة ومن المقربين. إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى بن مريم وجيها في الدنيا